ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin fa ida umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ata mutafiqun alayh nee na war na si bépp jullit bu ne mu ni sa njiital réew la mu digle mu ne nanga ko def di fekkente ni loo xamante ni la yàqul dara sa wàllu diina nag mu ni bul xool ba xam lii neex na la wala naqari na la déedéet defal ndigal la yow loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant njiit yi nan leen topp surtout nag di fekkente ne ab jullit la mu wóor la ne kii lii muy wax tegu ko ci intérêt boppam daf ko wax pour liy doxal réew bu dee chef de quartier bi daf ko wax ngir liy doxal koñ bi bu dee imam bi daf ko wax ni lii mooy doxal diine ji mu ne kon nan leen sa topp mu ne kon war na si ñun ñu déglu leen waaye tamit war na si ñun ñu topp leen nee na nekkoon nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iza bayana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa ta'ati yaquluna fama stata'tu nee na suñu jaayante waan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun de lépp loo xam ne sant nga ñu ko danañ ko def la ñu tere danañ ko def di wax di xaabaabal yonent bi ni leen loolu de baax na waaye seet leen li nga xam ni tolloo nag ak seen kàttan li ngeen man am na loo xam ni yonent bi mën na ko te ñun mënuñu ko mën nañu ko seeroy waaw am na loo xam ni bëgg nañ koo def mais mënuñu ko ndax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam li am solo mooy jullit bi na fexe ba li nga xam ne moom la war a roy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu man ko mu def ko loolu mooy mbir mi waaye bu mu seet li nga xam ni jafe na mu ni dana ko def te amaana du ko jural loo xamante ni lu baax la nangu gi rek lañu soxla waaye nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man alaqa yadan min taati laqiya allahu yawma alqiyamati wala hujjata lahu nee na koo xam ni dafa jékki-jékki rek beddeeku aw yoonu boppam daan ne man daal toppatuma kenn njiitu réew mi li muy wax du ma si def dara chef de quartier li muy santaane si quartier bi du ma si def dara imam lu muy digle si jàkka ji du ma si def dara ne yow dey na nga xam ne ëllëg soo dajeeg suñu borom doo am lay te nag amul kenn koo xamante ni dina taxaw pour protéger du kenn parce que ñi la war a protéger ak ku mu mën a doon bu ko yàlla wax loowul du wax wallahi su ko yàlla wax loowul du wax foofu ñëpp a yem amul désordre koo man di yaakaar na fekk yow nga tegu woon si yoon wi rek su ko defee doo dugg sax si lukku njuur doo si dugg mais boo nekkee su la neex naan sëñ diw laa yaakaar wallahi bu ñu demee ba yowmal xiyaam sëñ diw moomu benn du la ram te su ko naroon sax yàlla ne ko ma font fii fépp sax yàllaa ko moom rawate na nag yowmal xiyaam ku weddi kenn ku ne na seet rek parce que prison be am na ay taalibe tijaan yu fa ne am na ay taalibe murid yu fa ne am na ay taalibe xaadir yu fa ne ak ñeneen ak ñeneen ku ñemee na dem génne taalibe kon yowmal xiyaam na fekk nit ki tegu si njub sëriñ bi daal agram moom fii lay commencé tegle si njub waaye li mu lay teg si njub nangu saa topp soo sa toppul bu boobaa du la xam doo ko xam ba ne ko sëñ bi mun la xam li ma la waxoon defoo man ba may digge àjjana maa ngi ko teg si li yonent bi santaane rek ni ku jaar fii si yoonu siraatu mustaqim dëngaloo
dinaa ànd ak yow dugg biir àjjana foofu rek laa ko teg parce que lu bees nag amu fi kon suñu njiit yi mbokk yi nañ leen fonk jox leen seen cër bañ di def lu ñu neex si ñun suñu bopp nee na nag koo xamante ni sax beddeeku na dem ba dee te amul kilifa mu ne deewam googu deew jaahil la deew gu kasara la deew gu ñàkk bopp la dee nit da ngay am kilifa nit da ngay am kilifa tiijaan bi nag bu mu jàpp ni ku jàppul si tarixa bi amoo kilifa murit bi jàpp ni ku jàppul si tarixa murit amoo kilifa keneen ak keneen kilifa mën na nekk fu ne fexeel nga am ku lay teg si yoonu diine nga jaayante ak moom loolu moom moo si am solo tarixa yi mag ñi dañ ko teg pour ñu bañ a désordre loolu mooy illa bi kon waaye nag uti kilifa dafa gën a wóor uti kilifa dafa gën a wóor waaw boo jàppul fenn fexeel yow ba nga am sa imam boo xam ne moom ngay roy si wàllu diine waaye soo nee imam mii duma ko roy si dara na nga xam ni yow yaa ngi si danger boo xamante ne te pourtant imam amaana ëllëg moom moo la war a seede moom moo la war a seede ndax moom la ñu dénk lool bu ëllëgee yowmal xiyaam duñ fa nekk naan diw déedéet ana imam Babacar mu ne maa ngi ñu ne ko ñëwal ak sa mbooloo ana imam Omar mu ne maa ngi ñu ne ko ñëwal ak sa mbooloo noonu la ñuy def waaye duñ fa nekk naan diw déedéet yàlla amul googu jot waaye nag yàlla na fekk nga nangoo woon a toppe daan ñëw si jàkke ji wala jumaa ji ba imam man la ràññee su ko defee bu ëllëgee mu ne yàlla kee de daan na julli si diw mee de seede naa ni ab jullit la ndax daan na julli si jàkke ji waaye nag di fekkente ne yow da ngaa doon koo xam ne lu imam teg nga teggi ko su imam ne nañu defare nan doxal nii nga ne du fi amee imam moomul nit ñi waaw affaire dictature di influencer nit ñi di diaboliser na nga xam ni boo deewee si loolu deew jaahil nga deegu kasara neew ñu nag du ab jullit la waaye dafa def yëf yoo xam ne lu suufe la mbokk yi imam nee na suñu borom xam-xam yi ñoo doon ndab li nga xam ni moom la yàlla di yàq ab ñamam ndab nag bu setee ba pare kenn waratu koo takk ñoom ñooy protéger diine yi waaw ndax dañuy bàyyi ñenn nit ñu amul solo yi di dal si kaw imam yi wala ñuy dal si kaw xam-xam si kaw borom xam-xam yi di waxe nu leen neexe ak di defe nu leen neexe ñu bàyyi leen si déedéet loolu warta am comme te ñoom ñooy aar diina ji kon nañ leen aar yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam nee na am na fu muy waxee ni mu ne ku ñu man di fal si yéen na ngeen ko nangu mu ne donte benn waajoo xamante ni la ku jóge sax Éthiopie la bopp bi ndaw loolu ba mel ni raisin waxin la maanaam daf la bëgg a wax ni nit ki lu mu xeebu moom la yàlla jiital si kanamu mbooloo mi te mat na li ñu koy doyee nañ ko nangul te yàlla tax boo xëccoog moom amatoog moom affaire yàlla nga amal affaire parce que yàlla ku ko fal waaye mu wax sa nag li gën a yéeme nee na suñu falatee njiit am ku taxaw di contesté naan du fi amee di wax ay wax yu ñaaw di contre mu ne kooku daal pour mu gàtt mu ne nañ jël jaasi rek dagg bopp bi noonu la ko waxee mu ne nañ jël jaasi dagg bopp bi mu wàcc benn yoon waaye ñun nag fii duñu dag xëy na amuñu maqaamay jël jaasi waaye nañu ut ay yari Dakar suñu imam yi képp koo xam ne wax na leen lu mu leen war te wax suñu borom xam-xam yi suñu kilifa diine yi ñu ut suñu yari Dakar yu baax rek ñaanal la si ñaan yu baax ba ku ko dégg wala ku gis loolu dootu ko def il faut ñun ñu protéger leen parce que ñoom ñoo ñuy dimbali si diina ji war ñoo bàyyi samba boy yi di wax lu leen neex yal nañu yàlla dafa dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey islam bi dafa am tiis imam Sow moom moo wàcc liggéey démb
léegi lañ ko rob imam Sow te mu daan jullee fii yàlla na ko yàlla yërëm ñoo ngi ñaan mbooloo mi képp koo xam bu ñu jullee ba pare ku fa mën a àgg ndax sëriñ bi dina fa dem ñu demandoo fa jaalee ko bi si des it mooy que ni bëgg na bu dee dem kenn ku ne la nekk sa poos ñu dajale ko mu doon jaxalu jumaa ji ñoo ngi koy dis ñëpp rek te xam ne nit ku baax la nitu alquran la nit koo xamante ni la alquran jooy na ko ndax ñoom ñoo ko doon jàng guddi ak bëccëg yal na ko yàlla yërëm yal na ko alquran ram assalaamu aleykum wa rahmatullah الحمد لله الذي خص هذه أمة بفضائل الأعمال وجعلها خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر بفضل ذي الجلال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سميع الحسان صلى الله عليه وعلى آله أولي الفضل والكمال أما بعد فيا أيها الناس توبوا إلى ربكم قبل أن تموتوا وبادروا بأعمال الصالحات قبل أن تشعلوا وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له وكثرة الصدقات في السر والعلانية ترزقوا وتؤجروا وتنصروا واعلموا أن الله عز وجل قد افترض عليكم الجمعة في مقام هذا في شهر هذا إلى يوم القيامة حياتي ومن بعد مماتي فمن تركها وله إمام فلا جمع الله له شمله ولا بارك له في أمره الله ولا حج له الله ولا صوم له الله ولا صدق له الله ولا بر له الله ولا يؤوم إعرابي مهاجر الله ولا يؤوم فاجر مؤمن إلى أن يقهر سلطان يحاف سيفه أو صوته قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم اتقوا النار ولا بشق تمر أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولوالدي ولوالديكم فاستغفروه اللهم صل على آل محمد الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرعاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر صلى الله عليه وعلى آله مسابق الغرر أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم إن المؤمن بين المحافتين بين أجل قد مضى لا يدري ما الله سامع فيه وبين أجل قد بعى لا يدري ما الله تعالى قادر عليه فليحز العبد لنفسه من نفسه ومن دنياه لآخرته
ومن الشبيبة قبل الكبر ومن الحيات قبل الموت والذي نفس محمد بيده ما بعد الموت من مستعتب ولا بعد الدنيا دار إلى جنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل حال سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه اجمع بيني وبين مكة المكرم وبين مدينة المنور بأنوار رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأحرجه وإن كان بعيدا فحربه وإن كان قريبا فعسره وإن كان عسيرا فيسره وإن كان قليلا فكسره وإن كان كثيرا فبارك له فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.